du Taïf yéena ko réclamé yegsi na ana ñi daan am soxla ci wàllum impression muy réer wala muy am ay jafe-jafe waaye listen to me please te ngeen xam ne seen coono jeex na tàkk ndax bay ko delloo andil na leen ko ba ci seen i temps topp leen ma wan leen fii mooy impression jaaratulaay waaw déseloo dem na jàngi ba mokkal ne ma duma dem fenn fii laay toog pour servir waa Taïf donc ça y est problème imprimerie jeex na ainsi que sérigraphie signalétique flécographie vidéographie aussi déseloo yegsi na un informaticien qui est très professionnel dans ce domaine ñu ne ma moo tax bu naay seet am professionnalisme moom photocopie carte de visite carte membre ay flocage tamponné ba ci yéen ñi yor ay vaisselle bëgg ci tamponné ñu ne ma te loo ci xamul tableau yi de fi mu ne bu rafetee mooma ndax mu ngi fii toj tableau sax disponible na ñu ne ma noo tableau yi muy def amatul musuñu gis lii waa Taïf nag ndeke fi mu ne waxatoo leen dara ñu ne ma impression jaaratulaay rek la ñuy topp ñi ngi ci marché Taïf ci wetu maal bu bees bi juste à côté de Cheikh Mbacké Seck mën ngeen jokkoo ak Baye Codé au 78 181 02 90 wala au 76 750 62 23 impression jaaratulaay c'est la qualité l'efficacité et la rapidité